بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokk yi di leen nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu njariñi àdduna ak alaxira di ko ñaan moom it subhanahu wa taala it mu defal ñu tawfiq ci lii nga xam ni moom la ñuy jublu muy yoonu sàkku xam-xam woo xam ni am na tefes waaye amul yamukaay dañuy door di jàng di jàngale ba keroog sunu li ñu yàlla subhanahu wa taala bindal di mat comme ni ko borom xam-xam yi di waxee rek xam-xam moom minal mahdi ilal lahd ba nga juddoo ngay tàmbalee di jàng ba ngay génn àdduna waaye xam-xam kenn mënu koo dajale waaye nag lépp lu nu mënta dajale léppam kenn du bàyyi la ci ëpp maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu loolu la borom xam-xam yi di wax kon moo tax dañuy door ci lenn am yéene egg ci lenn te incha allah xam-xam bii nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali tey ñu bëri ci borom xam-xam yi dañ ñi bokk na ci xam-xam yi ëpp solo ci xam-xami lislaam am nañu ni sax moo gën ci xam-xam yi muy xam-xami alfiq ñu war a xam lan mooy alfiq fiq soo ko déggee baat bi ci kàllaamay arab mu ngi tëggoo ci baatu alfa wal qaaf wal ha muy fiq boo ko déggee nag baat bi mu ngi ci di firi alfahm mooy dégg du déggub nopp waaye déggub xam la mooy alfahm ñu wax dara nga xam liñ ci nam bu dee ci kàllaamay arab ci loolu lay firi kon loolu mooy alfiq bu fekkee nag ci li nga xam ni moom mooy xamee li ni borom xam-xami fiq yi dafa nekk xam-xam boo xam ni ay atte la yoo xam ni dañuy fexe nu ñu xamee ay tegtalam ay tegtal yoo xam ne yu yaatu la def nañ jaamu yàlla sàngam lan mooy tegtalam fan lañ koy déggee ci diine fan la ko yàlla waxee fan la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee kon yooyu yëpp lu ñu war a xam la ci xam-xam bii nga xam ne ñu ngi koy dooree ci ndoorteel liñ ko war a doore ñu xam-xami fekk téere bi ñu war a jàng nag téere bu siiw la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala defal na ko ak nangu ba daanaka foo ko tuddee ku jàng ak ku jàngul sax daf koy xam surtout ci réew yi nga xam ni moom lañ nekk muy réew yi nga xamante ni moo féetee sowu jant muy almaghrib al islami muy téere al akhdari mu tudd ci këram dëgg muxtasarul akhdari fi fiqhi al ibadati ala madhab al imam ala al madhab al maliki ñenn ñi ne ala madhab al imam malik muy gën a siiwee ci ñun laxdari ndax ñi nga xam ne ñoo féetee ci sawu jant dañoo baaxoo di def li ñuy waxee ak tashil wala ak taxfiif bu ñuy wax baatu duñ ko wax waaye dañ koy def mu nekk loo xam ne lu ñuy jàllale lay doon suñu waree wax al axdari dañ naan al axdari noonu lañ koy jàngee moo tax mu siiwee laxdari mais boo nee laxdari rek daanaka ñëpp ci sénégalais yi xam ni as tuut su ndaw sax xamuñ ko ci diine danañ xam baat bi nga xam ne téere boobu nga xam ne mooy al-Laxdari ñenn ñi nag dañ koy jàppee téere bu rëy rëy boo waxee ñu man jàng naa Laxdari te Laxdari mooy téere bu ñuy njëkk a jàng ci madhabu imam Malik balaa ñoo dugg ci téere bi nga xam ne mooy al-Laxdari dina am ay cëslaay yoo xam ne danañ ko def ngir bu ñu tàmbalee téere bi ñu mën a xam téere bi ci lan lay wax
ak téere bi lan mooy njariñ li nga xam ne am na ko ci côté xam-xam. dañu tàmbalee ci borom ngir gi ñuy waaj a waxtaane mooy alimaamu Malik. ñu xam alimaamu Malik moom mooy kan ak fan la dundoon ak lan mooy li nga xam ne mooy ngir gi nga xam ni moom la ñuy topp ñun fii ci sowu jant. alimaamu Malik mu ngi tudd Malik ibnu Anas al Asbahi. Malik ibnu Anas al Asbahi. alimaamu Malik moomu mu ngi juddu ci atum 93 ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wassalaam muy tolloog atum 711 ci juddu yonente yàlla Isa. 93 ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wassalaam waaye di tolloog 711 ci juddu yonente yàlla Isa. su ma sañoon nag ngeen di bind ndax fàtte dafa yomb. al ilmu qaydu al ilmu saydun wal kitaabatu qayduhu borom xam-xam loolu lañu wax. dañ ni xam-xam ab rëbb la da ngay rëbb waaye li nga rëbb boo ko takkul da lay rëcc. kon fexe leen li nga xam ne moom la ñuy wax yenn yu ndaw ndawaan yi ñu koy bind ngir ñu mën koo jàpp ba duñ ko fàtte. kon al ilmu saydun rëbb la wal kitaabatu qayduhu. kon boo bëggee sàkku xam-xam da ngay faral di bind. kon al imam Malik mu ngi juddu si kon premier siècle bu l'islam ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon bi mu gaañoo ak bi al imam Malik di judd matul téeméeri at ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ban année la génn àdduna ban année la yonent bi alayhi salaam génn àdduna ci gàddaayam su ko fi xam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam si ban at ci gàddaayam la génnee àdduna naam ci fukkeelu at bi ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba muy nekk Màkka di woote bi tàmbalee fukki at ak ñett la fa am bi nga xamee ni dem na Madina fukki at la fa def buñ ko boolee muy ñaar fukki at ak ñett woote bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam bépp bi nga xam ne moo tasaaru fii nii ci ñaar fukki at ak ñett la ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam woote. kon loolu pour ñu xam ko dafay yomb dañuy def ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi muy gaañu mi ngi am ñaata at juróom-benn fukki at ak ñett biñ koy yónnee mu ngi am ñeent fukki at 40 ans bi muy faatu mu am 63 ans ci 23 ans la woote. kon 43 yi boo ci yokkee 23 yi boo ci yokkee 41 mu jox la at bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasallam at yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasallam daal dund. kon loolu jafe wala xam. al imaamu Malik kon ñaata at lañ ci teg mu juddu juróom-ñetti fukki at ak ñett 83 ans la ñu teg ci gaañu gédd àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam al imaamu Malik daal di judd. imaam Malik juddu yaayam fonkoon ko lool bu mu demee ba xaw a dëgër tuuti te jooju jamonoy xam-xam lool ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa jàngale ni siècle bi gën mooy siècle bi ma dund man ginnaaw boobu bi ci topp te moom mu ngi ci ban siècle bi topp ci bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam dund kon moom mu ngi bokk ci deuxième kon mu ngi bokk ci ñan ak taabi'un ñu dund ak yonent bi nu mu leen woowee as-sahaaba ñi topp si ñoom ñooy ak taabi'un sahaaba mooy la ñu ànd ak yonent bi ndax baatu saxiba lu jógee ànd na ak moom léegi kan mooy as-saxaabi yi nag mooy ki nga xam ni fekkee nga juddu yonent fekkee nga woote ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga gëm ko te dee ci loolu même bu dee ci diggante bi tub bi am na ci ak dellu si kooku mooy as-saxaabi. taabi'i yi nag mooy koo xam ni mboole na yiñ fi wax ba mu des dund ko yonent bi ci jamono waaye gëm na ko topp na ci li nga xam ne moom mooy la mu nekkoon ba génn ci àdduna te gis na ki nga xam ne mooy ab saxaabi kon moom mooy at ñooñu at taabi'un. al imaamu Malik nekk xale di jàng
ba muy njëkk a dem di jàngi waajuram daf koo sas bu jigéen ni ko li ma lay njëkk a sas mooy borom xam-xam boo dem di jàng ci moom na nga jàng si moom jikkoom balaa ngaa jàng xam-xamam na nga jàng si moom jikkoom balaa ngaa jàng xam-xamam ngir wan la jikko dayoo bi mu am te li koy gën a firndeel rek moo ni yàlla subhanahu wa taala lu nekk defal na ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànn na ko mu nekk ngeen ñi mi def jox na ko li nga xam ne mooy li mujjee ci yonent yi jox ko li mujjee ci téere yi jox ko xeet wi mujjee ci xeet yi yooyu yëpp mu def ko yi gën def ko moom yonent bi mu gën ci yonent yi def téereem alquran effacé bépp téere bu ñëwoon ginnaaw maam jiitu woon ko waaye def aw xeetam mu gën ci xeet yi ca taggeewu ko loolu lépp lu mu ko taggee ay jukko yu rafet di ko wa innaka la ala xuluqin azim tagg ko ci xam-xam tagg ko ci xaay tagg ko ci judd tagg ko ci leen lu dul ay jukko yu rafet moo tax yonent bi alayhi salaam ni bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo may gën a jige karaw yawmal qiyaama mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet jukko kon moo tax mu ne al imam Malik waajuram ni ko boo demee di jàng ci borom xam-xam na nga njëkk a jàng si moom jikkoom yu rafet balaa ngaa jël ci moom xam-xamam imam Malik tegu ci woowu yoon dem di jàng xam-xam ba am ab niveau boo xam ne toll na ko fa ci xam-xam waaye bi mu demee ba toll si boobu niveau it ca li ko jiitu moom jàng na si borom xam-xam yu bëri ki ci gën a si mooy Rabi'atul Ra'i kooku dafa nekkoon borom xam-xam bu yàlla mayoon ci xereñteefu xel mën a tegtaloo ci am xel maanaam tegtaloo ci xel boo ko déggee mooy dañuy xool li nga xam ne moom mooy li jëm si wàllum naql muy texte alquran ak sunna ki ngay waxal bu demee ba di am sikki sàkk ci ñaar yooyu nga dikk ak moom ci côté xel nga wax ak moom lu mu dégg moom yàlla da ko cee mayoon lool bañ tuddee ko Rabi'atul Ra'i waaye ay borom xam-xam yu bëri mu jàng ci ñoom ki ci gën a fees ci xam-xami xadis nekk ak Cheikh Muhammad ibn Shihab az-Zuhri kooku mooy magi borom xam-xami xadis yëpp ndax dañ ko wax imaamu ahlil xadis maanaam njiitu ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xadis al imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri rahimahumullah waaye al imam Malik dafa jàng ay sëriñam jàng ci ñi nga xam ne ñoom la tollool ñenn ñi mu tollool jamono waaye ba préparé ñenn ñoo xamante ni si ay borom xam-xam yoo xam ne yu mag lañ yoo xam ne ñoo tasaare xam-xam ci ay ñi mu maaseel ñi ci gënoon siiw mooy ku ci mel ni Sufyaan Thawri ñooñu ñu gënoon siiw ci ñi mu jamonoonteel ku ci mel ni Lays ibn Sa'd ñooñu ci ñu gën a siiw ci al imaamu Malik jamonoonteel la ko waaye mu amoon ay dongaa ni ñi ci gën a siiw ku ci mel ni Saxnuun ku ci mel ni Muhammad ibn Qasim ak ñu mel noonu ci nekk ay borom xam-xam yoo xam ni yu siiw lañ yoo xam ni am na ñoo xam ñëw nañ jël si ñoom xam-xam al imaamu Malik moomu nekkoon koo xam ni moo nekkoon bërëbu yonente bi alayhi salaam ca jàkkaam ja ca Madina waaye li gën a yéeme mooy al imaamu Malik li mu jàng lépp mësta génn Madina jàng fenn li mu jàng lépp mu ngi ko xamee Madina te c'est normal ndax Madina moo nekkoon capitalu l'islam ba fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nekk te dëkk la boo xamante ni si problème yi amoon ci àdduna jooju jamono ak guerre yi nga xam doon na am ci diggante jullit ñi Madina bokkoon na si dëkk yu néew yi nga xamante ni si xeex bi jotu woon faa yegg si wala ba mu fay yegg si it yàggul tuuti comme lu ñuy jàpp ci mawqaatul harb loolu nag dugg ci moom dafay jël temps bu baree bare ca duñ ko mën ndax maqaam bi laaju lool al imam Malik nekk foofa di fa jàng xam-xam di fa jàng ba nekk borom xam-xam bi gën a mag ca booba jamono ñu jël li nga xam ne mooy xam-xami ifta mooy lan ñu laaj la ci diine nga tontu maanaam nekk borom xam-xam bi gën a mag ci boobu rek nga xam ne képp ku jaaxle ci xam-xam moom ngay dem laaj waaye nee na man tooguma ci boobu place di jàngale lu dul li ñu ëpp ci ay borom xam-xam yi gënoon mag ca boobu jamono seedeel nañ ni ma man am naa capacité ñëw toog boobu bërëb di jàngale li nga xam ne mooy xadis ak xam-xam ak di wax ci li nga xam ne mooy attey bi kon bi loolu amee alimam Malik toog fa di jàngale alimam Malik jotaayam kenn daawul sañ a wax bu xësee ba toog di jàngale kenn du wax ndax lan ndax moom danaan wax ni bu
bu ñu toogee di jàngale li nga xam ne mooy wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga wax sa baat yëkkati sa baat dafay mel ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax nga yëkkati sa baat te loolu yàlla subhanahu wa taala daf koo tere ci alquran ci suratul hujurat mun laa tarfa'u aswaatakum inda rasulillah bu leen yëkkati seen baat boo leen nekkee ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam bay mu ne wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum maanaam bu leen ñëw di wax ak yonent bi di wax baat yu kawe wax leen ak moom ndànk moo tax Imam Malik bu saan toog boo yëkkatee sa baat rek aaya boobu la lay tere toog loolu te ay kilifa dañ fa daan toog ay ministre ak ay buur ak ay lu nekk dañ daan toog ci jotaayam waaye kenn du wax al Imam Malik nekk koo xam ne ku joxoon cër xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne balaa dem jàngale ji day jël temps préparé wu sangu ba set sol li gën a rafet ci ay yéreem tuuroo parfum bi gën a baax ci ay parfum doog a ñëw toog jàngale li nga xam ne mooy xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon kooku mooy al imaamu Malik nga xam ne di àggoon nañ ci xam-xam dañ naan ku ñëw Madina laa yuftaa wa Malikun fil Madina kenn du wax ci xam-xam te imaam Malik nekk Madina loolu lu siiw la laa yuftaa wa Malikun fil Madina kenn du wax ci xam-xam te imaam Malik nekk Madina kon moom fi mu yeggoon ci xam-xam fu kawe la benn bés nag mu dajee kenn ci ñi nga xam ne mooy njiitu jullit ñi mooy Abu Jaafar al Mansour Abu Jaafar al Mansour ci dawla abbasiya la nekkoon mooy deuxième xalifa ci boobu dynastie moom moomu mu dajeek al imam Malik ca Madina wala boog mu ñëwoon aj dajee fa ak moom bi ñu dajewee mu ni ko ñun ñaar day ndax Abu Jaafar moom ci ñi ëppoon xam-xam la bokk donte li muy nekk buur mu ne ko ñun ñaar day bokk nañ ci ñi ëpp xam-xam ci xam-xami jamono ji waaye man yàlla daf maa nattoo ma jiite jullit ñi moo tax ma jël sama temps ak sama xam-xam yépp def ko ca loola léegi nag yow yaa fi des ci ko mën a bind xam-xam boo xam ni nit ñi dañuy jariñ nga bindal ñu ab téere boo xam ni dañ ci sori li nga xam ne mooy ay yombali ibnu abbas ak ay jafeel yi abdullah ibnu amar ak li nga xamante ni si moom mooy ay werante yoo xam ni ibnu mas'ud andi na ko wala ay yi beru yi nga xam ne ibnu mas'ud andi na ko waaye nga yombal ko ba nga xam ne ku bëgg a ñëw jàng ko dana ko jàng te du jafe ci al imam Malik ginnaaw mu dégg loolu mu ni mu jàngal ma nan laa war a bindee sama téere xadis boobu téere xadis boobu al imaamu Malik nee na def na ci ñeent fukki at 40 ans pour benn livre xadis mu tuddee ko al muwatta mooy lu nu yombal ñu bëri bindoon nañ ay téere xadis tuddee ko al muwatta waaye yëpp raaf benn boobu képp moom moo des ci téere yi nga xamante ni si moom mooy al muwatta léegi al muwatta boobu nag li tax ñu tudd ko mooy ni moom moo ñuy wan ci ban jamono la ngiiru imam Malik dugg ci côté Afrique sowu jant maanaam ku ñuy wax Amir al Qaysi mooy ki njëkk a duggal al muwatta ci dëkk bi nga xamante ni si moom mooy Maroc fa la njëkk a duggee ci boobu jamono mu ngi nekkoon ci fin wu 2e siècle ndax al imam Malik mu ngi faatu ci ban at 179 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wa salaam 179 mu ngi tolloog 795 ci gàddaay ci juddu yonent yàlla Isa 179 ci la génnee àdduna waaye tolloog 795 ci li nga xam ne moom mooy juddu yonent yàlla Isa kon ci at yooyu ci teguwaat tuuti rek ci la ngir gi duggee fi nga xam ne moom mooy Afrique sowu jant jaaree ko ci Maroc boobu jamono nag ña jiite woon Maroc ñoom ñooy ñan al adarisa bi Idris al awwal dafa génn àdduna bàyyi doom ji ñëw Idris al Sani ci jamono ci la ngir gi duggee ci fi nga xam ne moom mooy Afrique sowu jant pays Maghreb la duggee di dox ba yegg si fi nga xam ne mooy Sénégal kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ngir jàll na ko fa ba dugg fi nga xam ne moom mooy Afrique léegi nag téere bi ñuy jàng di al Axdari ki ko bind moom mu ngi tudd Abdurahman ibnu Muhammad as-Sughayr ibnu Muhammad Amir al Axdari Abdurahman
ibn Muhammad as-Sughayr ibn Muhammad Amir al-Akhdari kon moom noonu mooy turam ak turu baay ak turu maama Abdurahmaan al-Akhdari moomu dafa nekk koo xam ne ku teel a yeewu ci xam-xam la ku ci teel a am ay mbind ndax ba muy bind mu ngi doon xale bu ndaw am ay ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak benn mu ngi judd moom même su dee juddoom am nay werante yu bari yu ci am na ñu ni mu ngi juddu 918 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam am ñu ni 920 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy 920 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi tolloog 1514 ci juddu yonent yàlla Isa 920 ci gàddaay mooy hégire waaye tolloo ak 1514 ci juddu yonent yàlla Isa kon loolu ñu jàpp muy bind xam-xam bind ay téere ndax dafa amoon habitude di bind téere yoo xam ni yu yaatu lay doon mu tënk ko imaam mu tënkee ko ci ay poésie mooy li ñuy wax an nazm muy manzumaat nga xam ne xam-xam yu bëri ci loolu lañ ko tënkee da ngay fekk xam-xam boo xam dafa yaatu lool ku nit ki jàng ko du yomb nga tënkal ko ci ay bayit ay way yoo xamante ni si dafa am nu muy tëggoo nu muy bindoo nga jëtee ko boo xam ne mu ngi tëggoo rajas nga xam ne mooy nekk mustaf'ilun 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 maanaam tëggil mi noonu lay demee comme boo xoolee téere yu bëree bëri wala xam-xam yu bëree bëri buñ boo la koy jàng da ngay tàmbale ci téere wala mu tënkee ko tënk boo xam ni bind bi sax du doon ay poésie waaye bind moo xam ni da koy résumé day jël li nga xam ne mooy li ëpp solo mu junjal la booy door xam-xam nga jàng junj yooyu nga avancé ñu gën a yaatal tuuti nga avancé ñu gën a yaatal tuuti nga avancé ñu gën a yaatal tuuti moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ni walakin kunu rabbaniyin loolu lu ñuy firee ar rabbaniyin mooy nee nañ mooy ñiy tàmbalee ci xam-xam yu ndaw yi ngir mën a yegg ci xam-xam yu mag yi maanaam ñoo xam ne dañ koy teg échelle commencé ci suuf di yéeg ndànk ba yegg ci kaw yabda'una bi sigaaril ilmi qabla kibaariha maanaam dañu tàmbalee ci gën a xam-xam yi gën a néew di jàng di yéeg ba ci xam-xam yi gën a mag kon loolu mooy li nga xam ne mooy li jàngkat xam-xam war a def tàmbalee fi ndaw di gën a yéeg benn borom xam-xamu Mauritanie dafa tënk ñaari bayt yu am solo mu ni alaamatul jahli bi haadha al jiili tarku risalati ila al xalili wa tarku lafdari ila ibni aashiri wa tarku zeyni lirrisalati ixdari wa tarku aaji ruumi lil alfiya wa tarku al alfiyati lil kaafiya mu ni lii wane ñàkk xam-xamu jamono jii ñu nekk mooy da ngay gis kuy jàng xam-xami madhabul imam Malik ñëw tàmbalee ci ar risala wala mu tëb ar risala nga xam ne mooy ibn abi zayd al qayrawani téere bu am solo la moom it waaye àgguñ ci mu jëm rek song ko daal di tëb baneen wala mu tëb risala jubal rek ci xalil mooy li ñuy woowee téere xalil muxtasaru xalil téere bu siiw la ñuy jàng ci majaalis yi di jàng madhabul imam Malik xam na nga tëb rek songu xalil di ko jàng te teguwoo ci yoon wi nga xam ne yoon yu benn yi nga tegu ngir jàng ko la waaye mu ni nga bàyyi tamit laxdari yu tëb ko fi daal di daji ci ibnu Ashir moom it comme poésie lañ ko bindee comme li nga xam ne noonu laa ko junjee sax waaye mu ni da ngay gis yenn saa yi boo xamante ni si moom day tëb yooyu noonu yëpp dem ca téere bu gën a mag wala nga ko tëb aju rémé bu jàng xam-xami ndax muy grammaire arabe nga xam ne dafay tëb li nga xam ne moom mooy al aju rumiya daal di jubali dem ci alfiyat ibn Malik wala mu bàyyi fa alfiyat ibn Malik dem ci li nga xam ne mooy alkaafiya mu nekk téere boo xam ne it téere bu mag la kon booy jàng xam-xam da ngay jàng ci téere bi gën a ndaw mu di avancé ndànk-ndànk di avancé ndànk-ndànk ba yegg ci téere bi nga xam ne moom mooy téere bi gën a mag kon xam-xam noonu la war a bindoo da ngay tàmbali ci téere yu ndaw yi
jëm ca téere yee gën a mag kon nee na loolu bokk na ci mandargay ñàkk xamul ci génération bi alaamatul jahli bi hada al jiili tarku risalati ila al xalili wa tarku laxdari ila ibni ashiri wa tarku zeyni li risalati ixdari wa tarku aaju ruumi lil alfiya wa tarku al alfiyati lil kaafiya kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu war a ci xam-xam boo koy jàng da ngay dem étape par étape kon fi ñu war a tàmbalee bu ñuy jàng madhabul imam Malik mooy ban téere bi ñu war a jàng muy al-Akhdari léegi nag niñ ci teguwaatee Sénégal yoon bi ñu am ak ñi nga xam ñooy borom xam-xam yu Maroc yoon bi ñu am xaw na wuute tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégal ni ñu koy jàngee mooy dañuy jàng al-Akhdari boo paree nga teg ci Ashmawi boo paree nga teg ci Muqaddimat Izziya soo paree nga teg ci Ibn Ashir teg ci Risala continue ñoom nag yoon bu gën a gàtt lañ yoon da ngay jàng Laxdari jàng Ibn Ashir jàng Risala doo ko jàng Xalil ñoom woowu yoon la te ñeenti téere ngay jàng ci madhab bi nga xamante ni si moom mooy madhabul imam al imaamu Malik ibnu Anas al Asbahi wala madhabu al Maliki ñun nag kon téere bi nga xam ne moom la ñu war a door tey muy téere bi nga xam ne mooy Muxtasarul Akhdari Muxtasarul Akhdari boo ko déggee mooy tënk résumé bi nga xam ni ku ñuy woowee al Akhdari am na ko al Akhdari gi fan la jóge al Akhdari mu ngi jógee ci benn montagne bu nekk boori Libi borom xam-xam bi lu ma fàttee junj moom ab algérien dëkk bu ñuy wax Bantios la juddoo nekk ci région bu ñuy wax Biskara ci Algérie moom foofu la juddoo fa la nekkoon dem na fi nag Tunisie jàng dem na ci ay dëkk yu bari jàng ñëwaat te famille bi mu bokkoon nit famille xam-xam la woon baayam borom xam-xam la woon magam bu góor di seen taaw Ahmad borom xam-xam la woon maamam tamit borom xam-xam la woon kon famille bi mu juddu daf koy dimbali ngir mu mën a nekk koo xam ni ku am xam-xam lay doon ku teel a yeewu it ci xam-xam ndax ñoom dañuy xam yoon wi nga xam ne wala ko teg bu am xelam nangoo rek mu am xam-xam dafay nekk loo xam ni lu yomb lay doon bokk na ci téere yi gën a fees ci téere yi muy bind yi nga xam ne bind na ko bàyyi fi as-sullamul munawraq wala as-sullamul murawnaq ñaari tur yëpp téere boobu ci xam-xami mantiq lay jàngale mooy logique moo tax xam-xami lislaam yi ñun du su bëri dañ koo xamul moo tax yenn saa yi dañuy jël yenn xam-xam di ko askanelee ñeneen ñoo xamante ni si maanaam jullit ñoo leen si jiitu lu yàgg-yàgg ay ati at bal sax yenn xam-xam yu bëri ci jullit ñi lañ ko jële boo xoolee dañuy delloo yenn saa yi xam-xam ci ni tubaab yi ñoom ñoo ko fi njëkk a indi ñoom ñoo si njëkk a wax fekk non ci benn borom xam-xam jullit la ñu jëlee lenn boole ko tënk ko ba noppi imaam ñu nëbbuwut turam wala ñu bañ koo tudd ci yi nga xamante ni si mooy ñu teg mais moom xam-xami logique lañu bindoo. waaleykum salaam. da nga yaram. sa xam-xam rafet na de. damaa bëgg a dem. yow da nga fay war a yàgg. damaa bëgg gudd fan. damaa bëgg dund téeméeri at ak dundal téeméeri at ak ci kàttan ko borom. yow da ngaa war a am njëriñ. yaa ngi naan yàgg dem. dundal téeméeri at boo jëndatee ordonnance yow la neex. yàlla li may daa bari de. may nañu ko. ñaan nañ ko ci kàttanam bi. ñu bàyyi nag téeméeri at. boo jëndatee ordonnance yow la neex. jërëjëf kon loolu mooy li nga xamante ni si moom mooy kitaabul Akhdari bokk na ci téere yooyu téere bi ma wax muy sullamul munawraq as-sullam al munawraq wala al murawnaq mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xame logique lay jàngale. bon bokkaat na si téere yi mbind tamit al jawharul maknuun téere boobu it bu mu tënk la ci xam-xami balaaga soo ko déggee mooy kàddu gu rafet maanaam nan la ñuy fekkee loo xam ne wax ju pare la ñu génnee si li nga xam ne mooy li si gën a rafet ci ay kàddu mooy xam-xami balaaga waaye bind na tamit téere bu ñuy wax ad-durratul baydaa mu ngi ko bind ci xam-xami faraa'id mooy xam-xami miraas nu ñuy miraase calcul bi nuñ koy defee waaye bind na ay téere yu baree bari yoo xam ne buñ ko doon lim dafay takku moo ne moom li mu dund sax taxu koo yaatu noonu waaye terewul ni bàyyi na fi ay xam-xam yu ba ci su bëri ba mu koy bind mu ngi doon xal kon al imaamul Akhdari moom kañ la génn àdduna
boobu nag dafa bëri werante lool ci borom xam-xam comme ni juddoo amee werante waaye ni mu génn bi muy génn àdduna moo ëpp werante ci borom xam-xam ñii ñu ni 953 la génn àdduna te loolu mooy bu ci gën a ñàkk wér 953 ñii ñu ni déedéet mu ngi génn àdduna 980 ñii ni 981 ñii ni 982 ñii ni 983 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam yooyu werante yëpp am na ci ñii ñëw wéral ni 82 mooy gën a wér 982 ñii ñëw ni 983 xëy na li gën a lëng wallahu aalam mooy 983 tolloo ak 1575 ci juddug yonent yàlla Isa 983 ak 1500 tolloog 1575 ci juddug yonent yàlla Isa kon loolu mooy li nga xam ne mooy al imam Abdurahman al Akhdari ak juddoo ak lenn ci jàng xam-xamam ak lenn ci li nga xam ne mooy ak dundam ba ni mu génne àdduna téere bii nag nekk téere boo xam ni bu tënk lu bari ci xam-xam la donte yaatuwul torop boo xoolee polycope bi ngeen yor 15 pages kese la 15 pages ci A4 bi feuille A4 bi 15 pages mais 15 pages yooyu tënk na ci xam-xam loo xam ni néewaana nga dem ci ab téere mu tënk ko waaye niñ koy jàngalee mooy nan bu ñu ko jàngalee comme ni nga xam ne lañ koy jàngalee ci majaalis yi mooy fi ñuy jàngee xam-xami fiq yeeg yooyu ci daara yi dafay xaw a jafe ndax baatu wolof bu nu wax danañ ko firi wax te loolu dafay indi jafe-jafe waaye ni ñu koy jàngee mooy na mu gën a yombee rek ak na mu gën a accessible ak na mu gën a mën a yegsee ci li nga xam ne moom mooy bopp doomu aadama yi ñu xam bu ñu yeggee seen àtte yi duñ ci xuus yaatal ci comme di tudd ay werante yu ci am borom xam-xam yi wax nañ ci lii borom xam-xam yi wax na ci lii loolu bu ñu ko defee ci bunt bu nekk wala ci masala bu nekk rek mbir yi dafay jaxasoo waaye dañ koy jàngee ci madhabu al imam Malik wala madhabu al malikiya léegi nag balaa ñoo dugg ci téere bi mu am ñaari mbir yoo xam ne nañ ko différencier ñu xàmmee li nga xamante ni si moom mooy al imaamu Malik moom ci boppam ak al malikiya bi nga xam ne mooy ngir gi ñu ko askanale nekkul ni lépp lu nu fekk ci ngir gi al imaamu Malik moom moo ko wax waaye it nekkul lépp li nga xam ne al imaamu Malik jëlee nañ ko si moom moo ngi ci loo xamante ni si mooy li ñu war a jàpp ci ngir gi même su dee ñoom bu ñuy dellu si ngir gi danañ dellu si alquran dellu ci sunna mooy yoon bi nga xam ne imaam Malik teg na leen ci bu ñu paree ñu dellu ci xawlu Malik maanaam lan la ci al imaamu Malik wax te fiq dafa bindoo noo xam ni lu ñuy gën di avancé mu am ay atte yu bees yoo xam ne amul woon ca jooju jamono ñu war kaa mën a atte ñu xool nan lañ war a jaar ba mën kaa utal ab atte boo xam ne dafay am cëslaay ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna muy texte moo tax fi ñuy tegtalawee ci diine mooy lan li nga xam ne mooy alquran ak sunna mooy xadis yonent bi sallam yi nga xam ne alquran moom jeexal nay wax sunna mooy lan mooy li nga xam ne yonent bi sallam wax na ko wala mu jëf ko wala mu gis nit di ko jëf mu ba ko ca wala mu noppi ca wala mu dëgëral ko ca wala loo xamante ni si melokaan la ci yonent bi alayhi salaam bu ko yàlla bindee mu wax nañ ko ci roy wala melokaan boo xam ne daf koo jikkowoo moom sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy xadis kon te nañ xam leen mooy xadis comme ni alquran nekkee waxyu maanaam loo xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa yebal jibril mu wax loo ko yonente bi alayhi salaam xadis tamit même chose ndax yàlla moo ci alquran wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa yonente bi du waxantu waxi caaxaan waaye lépp lu mu wax yàlla moo ko wax la kon ñenn nag ci borom xam ci ñi nga xam ñooy askanale woo lislaam dañ ci soo xam dafa naan nangu naa alquran de loo ci wax ma gëm waaye xadis moom daa bëri yu wér ak yu wérul te déedéet noonu xadis yi ci wér xam nañ yi ci wérul kay ñu jaaxal te sax borom xam-xam góorgóorlu ci góorgóorlu boo xam ni am nañ ay mbir yu ñu teg yoo xam ne boo ci toppee xadis boo jàng da nga xam wér naa wér
xam-xam yi wér xadis yi wér nag boo demee saxiixul Buxaari al imam Buxaari moom dañuy xadis téere xadis bu ci indi lu dul lu wér tegu ci ab yoon ki ñu koy jëlee day doon ku wér koo xam ni ku maanu la koo xam ni ab jullit la koo xamante ni si li muy wax da koo mokkalu dënn wala mokkalu bind koo xamante ni si wuutewul ak li nga xam ne mooy li jëm ci wàllum diine yeeg yeneen xadis yi waaye loo xamante ni si amul lenn luñ koy gàkkale mu doog a jël si moom te it keneen kooku ka muy jëlee noonu lay mel keneen kooku ka muy jëlee noonu lay mel keneen kooku noonu lay jëlee teg ab échelle ba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon xadis yooyu mënul ñàkk wér imam Muslim tamit ñëw tegoo moom it woowu tegi kon ñooñu ñëpp dañoo ñëw teg ñu leeral li nga xam ne mooy al xadis kon yooyu yëpp bu ñu ko dajalee dinañ xam ne kon xadis yu wér yi xam nañ te borom xam-xame xadis yi tegal nañ ñu ay yoon yu ñuy jaar ba nga xam ne xadis boo ko xoolee nga teg ko ci balance est-ce que dëppoo na ak xadis yi est-ce que wuutewul ak benn atte sharia est-ce que nuroo na ak kàllaamay yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni muy waxee ak yu bari bu ko defee nga ne xadis bi kon wérul ndax lii ak lii ak lii kon loolu mooy li nga xam ne mooy xadis ñu xool nit ñu solo xadis bi diw jëlee na ci diw moom mooy kan diw moom jëlee ci moom mooy kan est-ce que nëbbul benn borom xam-xam bu mu jëlee ci moom wala est-ce que nëbbul benn saay-saay bu mu jëlee ci moom dañ koy topp xam-xam la boo xam ne bu ñu beral la muy ilmu rijal wala ilmu mustalah al xadis kon yooyu yëpp buñ ci toppee danañ xam li nga xam ne mooy xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon yooyu noonu yëpp la ñu dajale ngir mën a génnee li nga xam ne mooy xadis waaye dañu dem ci li nga xam ne mooy al ijma loo xam ni borom xam-xami jullit ñi ci gën a wér xam-xam dëppoo nañ ni lii mooy atte bi te dem nañ xool ci alquran ñun gisuñu texte bu leer bu koy atte wala xadis bu leer bu koy atte ñoom borom xam-xam yi ñu xool li dajaloo lépp ci atte sharia ñu tënku ci génnee ni lii kat mooy atte lii kon borom xam-xam yooyu bu ñu dajaloowee ci loolu kenn amul sañ-sañi weddi ko bal weddi ko sax mën naa yóbbee nit ki ci mu weddi génn ci lislam loolu mooy al ijma am na leen lu ñuy woowee al qiyaas mooy méngale ñu gis atte boo xam ni amul woon ci jamono yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñu xool lenn lu nuroog moom ci atte yi ci mi nga xamante ni mooy yilla ji mooy maanaam cause bi waral mbir mi ñu araamal ko mooy lu mu nuróol mooy ne illa ñoom ñaar ñu bokk illa maanaam atte ji war ji tax maanaam cause bi tax ñu aaye ko wala ñu daganal ko ñaari mbir yi bokk ko ñu ni kon dafa araam ci misaal ñu ni sàngara dafa araam lu tax mu araam ndax day yóbbu xelu ki koy naan ñu ni est-ce que kon sàngara boo ci naanee as tuut te yóbbul sa xel dina araam xakkay dina araam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu lenn loo xamante ni si lu bëreem dafay màndil lu néewam araam kon ñu dem xool leneen loo xam ne comme par exemple ñu nit ki su jëloon lu mun ci doon mu foroxal ko ba nga xamante ni si su ko naanee mën na koo màndil loolu amul woon ci jamono yonent bi amul woon ci jamono saxaaba yi mu am si jamono muy woowe an nabi ñu ni est-ce que nabi kon lan mooy doon atteem sagam amul woon jamono yonent ñu ni dañ ko tolloo lekk sàngara atte yi nekk ci melokaan yi nekk ci sàngara yëpp mu ngi ci moom kon day jël atte li nga xam ne moom mooy sàngara bu ko defee ñu ni kon dafa xaraam loolu mooy alqiyaas mazahib yëpp ko nangu na ba mu des mazhab az-zahiriyya ñoom kese ñoom ñoo ko nanguwul te borom xam-xam yi tontu na leen ci ay tontu yoo xam ni wane na ni ñoom la ñu tegu nekk li nga xam ne mooy li wér kon balaa ñoo dugg ci door li nga xam ne moom mooy téere boobu xam naa ni dañ koy bàyyi ba àllarba ba leen di ñëw ñu tàmbali ci téere bi benn par benn kon lii mooy li nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala yombal ñu mën koo wax ci téere bi nga xamante ni si moom mooy muxtasarul axdari di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu si jub mu defal ñu ko ay tiyaaba suñu bërëb bi it mu def ko bërëb boo xam ni bërëb bu malaaka yi yéer ak seen yërmaande la comme ni ko yonent bi jàngalee ni bërëb ay nit bu ñu dajaloo ci jàkkay ci néegi yàlla yi muy jàkkay di fa jàng li nga xam ne moom mooy alquran ak li nga xam ne mooy attey diine lu dul ni malaaka yi yiir nañ leen ak yërmaande yàlla wàccee leen li nga xamante ni moom mooy ak dal waaye tudd leen ci bërëb ba nga xamante ni si fa lay nekk ak malaaka yi kon yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad